Touba, Serigne Bassirou maa ngi lay nuyu di la jottali sama nuyoo ak sama ziar jëm ci xalif général Serigne Mountakha Bassirou Mbacké ak si njabootu Serigne Touba yëpp. Monsieur le ministre de la Santé et de l'Action sociale, Monsieur Abdoulaye Diouf Sarr, Mesdames, Messieurs les ministres d'État, Mesdames et Messieurs les ministres, Excellences, Monsieur l'ambassadeur de France au Sénégal, Mesdames, Messieurs les directeurs généraux, directeurs centraux, chefs de service, Monsieur le gouverneur de la région de Diourbel, Monsieur le préfet de Mbacké, Monsieur le sous-préfet de Ndam, distinguées autorités religieuses et coutumières, population de Touba, c'est avec plaisir que je procède à l'inauguration de l'hôpital Cheikh Ahmadoul Khadim Mbacké de Touba, hôpital de 300 lits de niveau 3, l'un des plus modernes sur toute l'Afrique de l'Ouest. Cet hôpital entre dans le cadre du programme de modernisation, de reconstruction et de réhabilitation des hôpitaux que j'ai lancé. Ce programme, comme vous le savez, doit permettre au Sénégal de mettre à niveau son système hospitalier. Il s'agira, outre cet hôpital de Touba, ainsi que l'hôpital de Kaffrine, celui de Kédougou et de Sédhiou, d'engager très prochainement les travaux de construction de l'hôpital de Tivaouane, de Mbour, de Saint-Louis, mais aussi il faudra réhabiliter les anciens hôpitaux régionaux. Il s'agit de l'hôpital Louké de Diourbel, de l'hôpital régional de Fatick, de l'hôpital régional de la Paix de Ziguinchor, de l'hôpital de Tambacounda, de Kolda, de Louga et de Thiès. Nous avons là un vaste programme devant nous. Pour Dakar également, nous avons la reconstruction de l'hôpital Aristide Le Dantec, de l'hôpital Youssou Mbargane de Rufisque, ainsi que de l'hôpital Roi-Baudouin de Guédiawaye. Je vais procéder déjà dès le mois prochain, en octobre, à la pose de la première pierre de l'hôpital d'oncologie de Diamniadio, qui sera uniquement destiné au traitement du cancer. Je tiens à féliciter le ministre de la Santé, Abdoulaye Diouf Sarr, pour l'engagement, la compétence, le dévouement avec lesquels il s'attelle de la mission que je lui ai confiée. Abdoulaye jërëjëf. À travers lui, bien entendu, je félicite l'ensemble des directeurs nationaux, directeurs généraux et directeurs de la santé, du ministère de la Santé et de l'Action sociale, pour leur dévouement, leur engagement au personnel médical qui est en guerre depuis 2 ans, guerre contre la pandémie de Covid-19. Je dois recevoir prochainement l'ordre des médecins du Sénégal. Tout cela pour accompagner le corps médical dans sa mission. J'ai fait procéder à un recrutement massif de médecins, de personnels paramédicaux,
et de personnel de soutien justement pour accompagner ces hôpitaux. Et j'ai ordonné également que les hôpitaux soient autonomisés en électricité avec des centrales solaires qui vont accompagner ces hôpitaux modernes. On le voit donc, le Sénégal est engagé dans une voie de modernisation et de rénovation du système sanitaire. Rien que sur les dernières ressources que nous avons reçues, appelées ressources tirées des droits de tirage spéciaux, j'ai instruit le ministre des Finances pour que le secteur de la santé soit prioritaire dans l'allocation des ressources. En ce moment même, nous avons lancé, et cela a démarré, la construction de la polyclinique de l'hôpital principal de Dakar, qui va en faire l'hôpital de niveau 4, vraiment qui sera au-delà des normes jusque-là admises dans la sous-région. Merci donc aux populations de Touba pour leur accueil. mbokk yi tey jii dama am mbégte lool mbégte ak cant wax naa ko sëriñ bi sànq moom sëriñ Mountakha nee naa ko lépp loo naa la daañu ci dugal suñu loxo Touba lépp lu ci sëriñ bi namoon te ñu gis ko ci téereem ba di Matlabul Fawzayni mu doon yaakaar bu rëy ak ñaan yu rëy yu suñu borom nangu nee naa ko sant naa borom ba ma mayee ma defal leen li fi am loolu nag yàlla ñu ko baaxee ñu sante ko bu baax kon maa ngi santaat bu baax Serigne Mountakha ci jàpp bi ma jàpp wax naa ko sànq ci waxtaan bi ci ñaan yi muy ñaan ci taxaw bi mu taxaw réew mi ak diine ji ak yoon wi ñu ngi koy ñaanal yàlla mu bàyyi ko fi mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Sëñ Bassirou nga jottalil ma ko cant gi ak mbégte continuer di liggéey ngir dëkk bi mën a gën a jëm kanam ci fànn yépp muy wérgu yaram muy yoon muy ndox muy assainissement léeg-léeg damay xaw a jaaxle bu may dégg yenn wax yi ndax fii Touba li ma fi def ci assainissement gouvernement mosu ko fi def kon nag su fekkee taw na taw bu jéggi dayo war nañoo muñ ñu liggéey mottali yéene ak la ñu tàmbali woon waaye li ñu fi def kenn defu ko fi kon muy assainissement muy ndox mi Ila Touba kenn waxatu ko muy l'hôpital bi muy leneen ak leneen du jeex courant bi te loolu Touba daf ko yelloo waxuma sax li sëriñ bi ñaan mu sëñ Touba waaye réew mi fi mu toll Sénégal tey Touba yàlla def na mooy deuxième ville du Sénégal ci wàllu population ci wàllu consommation électrique moom rek moo fi consommé lu toll ci 85 mégawatts ci courant loolu lu yaatoo yaatu la kon nag jaadu na ñu taxawu dëkk bi liggéeyal ko waaye baax na tam ñu gunge ñu ci liggéey boobu ci dal ak ci xam ne sëriñ bi lañuy liggéeyal population yi lañuy liggéeyal loolu mooy li ma fi bëggoon wax tey ndax mbégte bu rëy la bañ koy wax nee nañu waaye du yegg dañuy wax rek campagne tax yaakaar naa ni wedd yi gis bokk si léegi nag jërëjëf sëriñ bi
xam nga nag président moom bu taxawee gën mbooloo rek foog mu politique tuuti parce que gars yi dañ may yëngal xam naa ne daal fii laa wax fii combat mënu fi am élection yi ñu jëm moom déjà yàlla defoon na département bi ci fukki collectivité ak juróom-benn fukki yi ak ñeent yëpp gagné woon nañ élection locale nag yàlla moo baaxee Touba moom daanaka benn liste fi am liste boobu nag liste Benno Bokk Yaakaar lay war a doon kon mel na nu 15 yi daanu na mu des waa Mbàkke nag yéen ngeen góorgóorlu de góorgóorlu de yéen waa Mbàkke en tout cas kontaan nañu lool suñu xel gën naa dal maa ngi santaat bu baax a baax sëriñ bi di sant kilifa diine yi fi teew yëpp gis naa seen teewaay sedd na sama xol maa ngi gërëm aussi mbokk yi fi teew yëpp di responsable pour population yi sama xel ak sama xol yëpp sedd na